di jàpp ne. aca dafa doonoon actualité moo waral ñu ubbi ci benn parenthèse ngir mën ko waxtaan yi fi ñuy tëjee waxtaan wi muy suñu mentor boobu nekk ci 7TV di Maimouna Ndour Faye ñu gis ay information que ni dañ ko agressé ba daanaka jamono yi may waxe yow mi ngi ci hôpital militaire bu Wakam te d'après les informations qu'on a yu nee nañu sonn na trop tey ça en tant que chroniqueur ça en tant que kuy génn ci télé yi di wax tey ñu gis suñu naataangoo boobu doon sax naataangoo ndax naataangoo ko tollool dama naan suñu mentor la naataangoo la ci wàllum liggéey acca kon saa tey ban kaddu ngay sànni ci jëf ju ñaaw jooju ñu ko jëf di ñaawlu agression bu baax loolu gën naa tax sax ma gëm ne agressé nañ ko le fait que mu dem hôpital militaire ji foofu gis naa it image yi te gis naa ne deret ji bari na lool mais comme mi ngi ci militaire yi gën na maa jox parce que maa ngi doon xel yaar parce que man nag sama xel mi dama koy liggéey lu nekk mën a nekk xam nga nit benn journaliste taxaw na fi war a génne livre fii ne biñ agressé jabaram ma ne leen est-ce que man nag du wax dañoo agressé jabaram rek ma mën koo gëm est-ce que moom mën naa am ñu agressé jabaram mais agressé bi est-ce que moom commandité wu ko loolu tamit war nañ koo laaj parce que suñu police scientifique dafa war a enquête daa am benn jéndal buñ masoon a indi am lu réer ci kër borom kër gi ne nañu indi jéndal bi ñu indilee jéndal yi jàppul kenn borom jéndal ji ne borom yow mi wax giñaande woon tamit faaw ñu nga dugal sa loxo rek borom jéndal gi bañ mu ne ko déet da ngay kii borom kër gi nag ne ko nag da nga dugal bi mu dugalee jéndal gi jàpp ko maanaam mu wane ne moom moo sàcc alalam ba pare wër di ko giñ keneen man moo tax li ma gëm mooy une enquête approfondie kan la buñ ko xamee lan moo doon mobile am parce que mën naa nekk fi ne nii bu amee danañ ko giñ fu nekk mën naa nekk fu nekk mën nañ ko giñ Saa Wolof mën nañ ko giñ ñeleen ñi amoon lu leen naqar te li mu wax man démb dafa ma naqar yi parce que dafa fen te dénoncé naa ko. moo fen Maimouna Ndour. comment waaw bien sûr xam nga wax day tungoom seede wax ba pare fen ba pare taxawaat di ko weddi dama koy fustiger parce que tamit bu ñuy defar réew mi dañ ko war a defar sur toute la forme man loolu laa gëm xam nga am réew da du caaxaan comme nit ñi koy waxe voilà. des familles impactées ñooñu noonu rey xale yi tëdduñu juróom-ñeenti weer qu'est-ce qu'on expliquera aux familles de ces. pour mu yam foofu xam nga ñooñu rey xale yi moom dafa mel ni dafa xam ne ñii ñoo rey xale yi biñ ko waxee nag gis naa ko muy weddi xam nga nit booy jéggalu da ngay jéggalu lu sévère njéggal lu sérieux la lu sincère laay wax maa ngi tuub taxaw wax nga lu juum wax ne nangama moo tax lii bu ma ko déggee daf ma naqari ba ma ne buy porter plainte na boole ci ñiy porter plainte parce que lii mu wax dafa fen mais nag li dàqante wut ak nag lii parce que man gëwuma nit ki wax dara rek ñu koy dóor wala ñu koy nangam da nga wax dara dama lay porter plainte da nga wax dara damay wax delloo la comme ni ma ko defee keneen ak keneen defe ko wane ne day fen mais nag ku toll ni jigéen ñu dem di ko ak ni mu faible dóor sax da ci ëpp waxantuma la ak di ko jam yi nag mën naa jóge ci wet gu nekk est-ce que ni mu commencé changé niñ gisee ne mi ngi commencé ay bés bii di commencé di teg di wax li mu war a wax li journaliste war a laaj dëggantaan ak yooyu est-ce que ca beneen côté ba tamit gisuñu ne bu ñu defee lii danañ ko giiñ ñii nañ ko def wala ñu def ko pour gars yi gën a gaaw ci jàpp ne réew mi ngi ci en danger réew mi moom mi ngi ci en danger bu yàgg beneen bi li ma gën a tiital mooy ma publier wax ne maa ngi koy massaw nga gis ay nit di sadik naan bañ ko defee diw wala ñi naan ñaw man loolu Macky Sall bokk na ci lim gën a mën a lim gën a teg Sénégal muy xol yi mu yàq maanaam xolu Sénégal bi mu yoree kii dañoo dem ba yàq dootuñ yërëm nit même bu dee sa noonu la sax waroo koo yéene musiba comme tey man Maimouna Ndour le fait que ni ma ko meree ak li mu wax démb ak barki démb war maa jural ba mu def ko lii ma di ko yéene déedéet maa ngi koy ñaanal yàlla na ci muccule ba nga xam ne lii nii da koy wan ginnaaw dara bañ ko cee lor di ñaanal suñu médecin yi yàlla may leen xarañte ba ñu faj ko mu bañ a mel ni ki ñu dóoroon fii Ngor mujj naa faatu. gis nañ fi ñu bare ñu rey fii. gis nañ ko loolu moo tax tamit bu mbir amee ñaawlu ko ak fu mu mën a amee parce que ëllëg mën naa dal sa kaw.